jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw yàlla moo am liberté yal na leen suñu borom may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy daw li bépp néew jullit yàlla mi am yërmande yal na yàlla yéesal yërmandeem ci ñoom ay ci mbégte lay doon rek toujours ak contentement di leen wan li nga xam ne mooy actualité njabootu làmb avant pendant après tey maa ngi fi nga xamante ne ni mooy Malika toog fekk champion ku ne Tony Junior ne champion ñu koy waxee saa su nekk lutte simple comme lutte avec frappe mu ngi siy bay waaram macha allah tey ñu waxtaanee li nga xam ne mooy actualité dégg nañ fi li nga xam ne mooy avance am fan yi ci ginnaaw ñu jékki-jékki déggaat làmb yu yàqook yooyu ñu leeral lépp rek ak fan la nga xam ne fan la jëm bër maa ngi lay nuyu bu baax di la waaw on bismillah ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si sallallahu alayhi wasallam di sant suñu ñaari waajur bu baax di nuyu waa Sénégal rawatina diaspora monde entier sama gars yi nekk foofu yëpp diaspora bi di ko teg ci loxo Almaktoum mu ziyaaral ñu gars yi ñoon ma Koura Diop Ibrahima Khalilullah gars yi États-Unis bi yëpp bàyyi ma kenn képp koo xam yaa ngi jël sa alal di ko def si Tony rek Tony mu ngi lay ziar di bëggee waa Italie bu baax Mohamed si ñoom Serigne Mbaye Pakala ñu ngi ziar ñëpp rawatina waa Espagne ñoon Gouda ñoon Cheikh Mbaye gars yi Cheikh Baye Fall sama Baye Fall yi maa ngi koy ziar bu baax xóoyal Badara Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax Matar Gueye Libidor borom États-Unis ñu ngi koy ziar bu baax a baax di bëggee ñëpp di nuyu ñëpp rawatina waa Brésil ñaari yaar sama doom day jëm ba Morok di bëggee sama gars yi waa Tétouan xam nga waa Martin xam nga di ko teg ci loxo Marou Bassal di ko ziar bu baax mu wax ko mu ziaral ñu waa Martin bu baax a baax suñu pët si yéen ne foofu yëpp di bëggee tamit waa Kinitara di ko teg ci loxo Lamine Diop Bakar Tay Birane xam nga ñu bëggal ñu ñëpp Al Amin borom Touba Chéri Aïda ñu ngi lay siyaare bu baax di nuyu suñu doom bi Fatima di koy ñaanal jàmm bu baax xam naa ñu ngi siiwar bu baax a baax di leen bëggee bu baax a baax a baax di bëggee tamit waa Touba bëggee bu baax sëriñ Modou Mbacke di ñaan yàlla bàyyi ko fi ba si kanam ak kanam waaw moom suñu lépp la quoi di sant ñëpp di bëggee ñëpp rawatina waa Kër Mbir waa Notto Gouye Diama waa zone de Niayes bi yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. ok macha allah am na solo ginnaaw bu ñu nuyoo teg mbokk internet yi ba pare ñu gis ne fan yii làmb ji macha allah yëngu na depuis dernière sortie bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc muy le 16 ministre bi def benn arrêté ak li nga xam ne mooy làmb ndax violence ñoo ko gisee. waaw ana d'abord di ko métti loolu comme sénégalais rek parce que comme suñu moroom militaire yi rek parce que ñun moom làmb mooy suñu gagne-pain mooy suñu travail tey ni ministre bi di xëyee dem bureau wala chauffeur bi xëy dem oto ñun noonu la ñuy xëyee ne si suñu entraînement te foog naa ni si la ñuy tarale suñu waajur bépp mbër quoi bépp mbër boo xam ni tey yaa ngi ci siifur làmb bàyyi si làmb xel wax dëgg fa tey yéen làmb rek moom lañ am quoi kon tamit loolu bu amee xam nga dafa nekk loo xam te ni tiis la mais nag comme bakkan da see wadd ñuy ñaan yàlla ki nga xam ne suñu dëkkandoo la woon fii Babacar di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana firdawsi parce que nit moom lu mën a xew xumba bakkan moo gën a for loolu lépp amaana c'est la première fois nag moo am ci làmb te newu sax ci stade bi quoi parce que boo xoolee sport yi fii am ñaati moor moo fay am te mosoo dégg sax ñuy aj mais daal en tout cas li may gën a lancé ñoom état bi fi ne ñu gën a bàyyi xel parce que ñu bari nee nañ gëmuñ làmb bëgguñ làmb quoi ñu gën a vees loolu quoi parce que tamit comme gëmuñu làmb te sport yi boo xoolee yeneen sport yi muy football yi ay moor tout le temps mooy am ay moor yu bari te mosoo gis ñu ni nañ leen arrêté tey làmb def benn faux pas rek te tey ki nga xam ne sax moo décédé wu si biir stade bi si biñ génnee la te loolu ko ngay bu ñuy wax sax si côté sécurité bi la ñuy wax parce que làmb bi biir stade bi loolu ñoom sécurité nañ ko ba loolu amul kon war nañ mën a sécurité foofu yëpp ba kenn ku ne ñibbi sa kër quoi man moom bu may balaamee si côté sécurité bi laay balaamee bu ko defoon tey waroon nañoo mën a gën a accompagner ba rond-point Canada foofu yëpp ñu accompagner foofu yëpp ba kenn du tal sax looy agressé doomu aadama mais daal état bii na bàyyi xel xam ni tey folom mbëri ndaw di dañ ci am part de responsabilité te mbëri ndaw yëpp dañoo tey xeexal gars yi si dëggu rek moo tax ñu ànd ak leen te tey ñun lii mooy suñu métier lii mooy suñu gagne-pain bu ñu ko kenn xañ quoi waaw nañu teggaat ñu waxtaanaat ak waa làmb te teggi li ñu tegu incha allah. suñu ñëwee un peu en arrière dañuy gis nga xamante ne mooy Birame Souleye bi nga xam ne nguur gi toog na fi bi mu defee sorti làmb dafa yëngoo ñëpp taxaw ne lii mu wax waru ko woon a wax ci làmb tey ñu ñëw réagir waat nii li ñu doon wax ne làmb sécurité bi moo ko yàq wala état bi ko bëgg a yàq. non mooy li ma lay wax rek xam nga làmb moom tey bu doxee dëgg état da ciy dugal loxo parce que tey làmb yoon na état dugal ci loxo
ndax li tax loolu mooy ñaati jeunesse lay fay te ñooñu ñi ne si làmb yëpp état mënu leen a utal liggéey xam nga tey promoteur mooy jóge fa la nekk muudu liggéey ay millions ñëw di ko investir si Sénégal tey làmb xoolal waxuñu la mbëri rek mais mbëri ñoo gën a tuuti sax ñiy tedd boo xoolee bu làmb amee jaaykati ndox yeeg jaaykati caaf yeeg kenn ku ne di nga am loo yóbbu sa kër xam nga loolu tamit état mënu leen ko jox état mënul jël kenn ku ne ni dama leen di utal liggéey kon tamit war nga gën a mën a remercier promoteurs yi gën leen a sponsorer pour ñu jàppale leen parce que xam ni promoteurs yi dañoo bokk si liggéeyu Sénégal beneen bi mooy tey Birame Souleye Diop loolu mu wax mooy li ma la wax rek parce que fii moom atu làmb la quoi ñun moom képp ku ñu jàpp la waaye képp ku ñu gëmul ñun gëmuñu la quoi muy Birame Souleye Diop ak ñeneen ku man di doon ku taxaw asame ne da nga bañ làmb ñun ñoo la gën a bañ waaw parce que ñoom ñëpp ku si bëgg a siiw da ngay xool mbër yi nga woo leen ñu tudd lay programme wala sinon nga woo mbër yi siiw yi ñu ñëw accompagner la ba ñëpp xam la kon tamit boo demee ba lii leen la xaraf si yenn affaire yooyu mooy loolu quoi mais nag mooy li may wax rek xam nga ñu bari dañuy giñ tey comme tey Macky Sall président la bi mu invité mbër yi yëpp dem nañ responsable parce que fii ku fi président invité da ngay dem waaw loolu moom nekk ñëpp xam mais nañu xam ni am na ñoo xamante ni demuñu am na ñoo xam ne ni président invité leen te teewul dañoo taxaw xeexal Sonko xeexal Pastef boo ñu dee mais li ñu gis mooy ñi gën a fees rek ñoo dem tey affaire am gagné nañ ñu yaakaar ni mbër yëpp ñoo yem quoi nañu bàyyi xel xam ni tey bari na mbër yoo xamante ni tey bu Sonko faloo xar nañ si seen tànk tubay xeex nañ si média yi dóor nañ leen ay xeer def nañ lu ne ngir Sonko quoi kon bu waxee loolu dafa juum mais gëm naa ni kilifa gi du ko digal loolu. ok suñu ñëwaatee ci li nga xamante ni ba tey mooy sécurité bi nga xam ni mooy supporters yi di ànd ak mbër yi tey boo mun appel boo xam ne yaa ngi koy lancé pour ñu gën a defaraat seen ginnaaw parce que tamit jox na ñu waxtaanee sécurité bi nga xam ni mi ngi am ci diggante mbër yi bu ñuy génn. waaw xam nga tey làmb moom mooy li ma la wax rek am na tey ñu bari man dama gëm ne kii nga xam ne mbërëm moo koy indi tey pression bi muy àndal kooku talul sax bu waddal moom naa waddal téléphone am xelam sax du si nekk quoi wala mu ñëw ba asi làmb kalpeem du ko daj parce que ndax loolu ndax amour bi mu am si mbërëm amul cofeel kooku talul kenn di agressé quoi même bu ko jéemoon mënu ko parce que talu ko ndax xolam du ko may mais am na ñoo xam te ne dañuy rax si biir mbër yi parce que même bu dul mbër dañuy effectivement rek fu bur yi am ñoom nañu xam ne fii bur yi am na fa pour ñu mën a bu tasee ñu mën a avantage wu pour wane seen jikko wane nañu mel mais agression yàgg naa am ci réew mi agression bu ne am na fii mort bu ne am na ci réew mi mais tey làmb dafa doon loo xam te ni dafa fees te ñëpp ñoo fay dajee et le temps nag comme bu amee état moo war a jël ay matuwaayam mooy mu fexe sécurité mbedd yi xam nga ba yooyu agression yi ni muy amee Sénégal ba kenn ni di dee dafa miti trop nañu gën a sécurité nit ñi loolu moo ëpp avantage lu xew ñu ni làmb non làmb amul dara amul danger dama jàpp ni supporter bi nga xam ne mbër bi moo koy ekkati kooku jarul sax talul sax ay sànni xeer wala ay yeneen waaw pour loolu ñu gën ci bàyyi xel xam ni am na ñoo xamante ni làmb ñoru leen duñ seetaan làmb nañ xaar làmb bi tas pour ñu mën a ruube foofu yëpp léegi da ngay foog ne nag ñu ñëwoon si stade bala te fekk sax amaana du woon ñoom am ñoo xamante ni tey ni nga defee seli métier noonu lañ defee sàcc métier ak agression mais loolu état moo ko fi mën a jëlee mais tey bu ñu avantage wu gëm ni tey lii violence bi làmb moo ko fi indi wala déedéet non ñoom dañoo génn moo tax agression am wala dara non duñ ko tal man boog ñi may àndal duñ ko tal parce que damay dem ba yéene leen saa damay ñëw ci biir combat ma xam ne fii war na ma bëre spectacle fo mais dama leen di ñeewante ndax seen xol duñ mën a taxaw duñ xam lu ñuy def mais dama leen di bëgg yiwi pression bi ñu dem ñibbi quoi moo tax gëw ma ni kii ànd ak mbër 100% kooku dina tal nit di ko agressé non loolu moom gëw ma ko kon daal raxaan na mooy li ma la war ni nga fonke sa métier bi noonu lañ ko fonkee non boo demee prison yi ñoo fa fees dell agression mooy seen liggéey parce que boo waxee ñu ne amuñ si luñ jàpp dañuy toog di xool seen yaay duñ leen am luñ leen jox man dama si dégg sax ñuy wax ni buñ ko defee ñàkk pexe quoi parce que xam nga kon tamit loolu moom buñ ko waxee état moo si am part de responsabilité muy fexe jeunesse bi nuñ gisee seen bopp si affaire bi fexe ut ay métier ñu di si dugg di liggéey kenn néewul nag état bi liggéeyul ñoom ñu ngi si kawam te ñun tey ak suba ñoom lañ àndal mais nag nañ gën a bàyyi xel jeunesse bi rawatina jeunesse su Sénégal bi. ayca am na solo macha allah di ñëw ci li nga xamante ne nii mooy avance bi sa diggante nga xam ne mooy Pape Mbaye ñu déggoon fii làmb ji commencé woon na ba làmb ji taxaw na déggoon nañ fi sa diggante ak Tyson 2 taxaw na làmb yooyu yëpp yàquwaat na lan la. waaw mais loolu tamit bu amee dañ ci sant yàlla bu baax parce que mooy li ma la wax rek yàgguñ ci làmb mais foog naa marqué nañ suñu empreinte si ñaari côté yëpp tey jii nag mooy li ma la wax rek promoteur bi mooy bëgg démarcher ñëw. wax ñu combat rawatina suñu combat ak Pape Mbaye moo gënoon sori bi ñu demee ba ñu jubboo si suñu kase mu jubboo ñaari camp yëpp
xam nga ñu dem ba temps pendant 5 mois si ginnaaw après moom man fooguma woon ni sax février dinañ kii quoi ak plus tard lu mu sori duñ génn mois de mars bi quoi mois de kii bi avril bi quoi parce que mars bi koor bi la après nag moom biñ demee ba dugal mu dem uti date demandé date CNG utal ko date le 18 mai su ma jumul après ñun ñu accepté loolu parce que xam ni comme duggoon nañ ba pare mënuñ bañ a def loolu parce que arrangé wuñu sax mais dañ koy nangu quoi mais bi dara desul lu yóbbu ko soog avance yi en tout cas man sama ménagère à personne moom ma woo ni ma promoteur bi nee na yiwi na leen waaw yéewi ne leen ma nga ni gëstul lan moo xew CNG après moom man ba tey dégguma promoteur bu may dégg te dañ doon déggante tout le temps fépp bu projet bi àgg daf ma doon ni ma tooni lii ak lii laa si bëgg lii ak lii fii laa toll dem naa CNG def naa lii da doon def sax bu demee CNG woo ma appel vidéo wala mu vidéo ko ni ma maa ngi nii CNG bureau président affaire yooyu mais teewul ñu am si moom confiance mais nag dañuy wax rek parce que nit ku ne moom yaay xam fu sa poste toll quoi xam nga duñ ko balaamee si dara xam nga mais naal métti na comme si taxawaay tardement bi ñu tardeel deuxième fois mooy promoteur yi bëggoon suñuy combat boobu moment yooyu bari na trop te loolu tardement la heure bi waroon na fekk ñu jóge fii bu baax bu yàgg kon tamit bu nga ko accepté pour nangul ko loolu mu demaat ba si biir yaakaar naa xam nga mu jékki-jékki ni mënatul dañ ko koy nangul mais amaana ñu ngi xaar ñeneen ñi quoi. problème mu cachet la kon. non problème financier la quoi. problème financier la du ma ni sax problème cachet la parce que d'accord na ci ñaari cas yëpp mais comme juboo nañ ci cachet ba mu juboo kee si cachet avance moo des pour mu génn moment yi avance war a génne nag peut-être la xool xam ni affaire bi jekkoo ko wala yooyu noonu mu arrêté wax ni après lamb ji yàqu quoi. est-ce que am yeneen promoteur yu bëggaat lamb jooju wala ñu ngi dox beneen adversaire. non ñu ngi fi ak ñun yëpp ñun moom mooy li may wax rek ñu ngi fi ñëpp am na ñu ñuy woo pour combat boobu après am na ñu ñuy woo pour yeneen adversaire quoi waaw dañ fi nekk lamb rek mooy li ma la wax rek ñoom man du ma tàmmal promoteur naa kaa lii laa bëgg non moom muy tëgg mooy xool ni ma sa combat diw bu ma arrangé ma accepté ko bu ma arrangé wul tamit ma wax ka li fi nekk rek mais daal ñun pere nañ pour mbër yëpp waaw bàyyiwuñu kenn parce que dañuy liggéey quoi. mais ban amul boo xamante ne instant bi ñu ngi koy waxtaanee. waaw mooy li ma la wax rek bu ñoree kay mu feeñ. incha allah yàlla baax na. non yàlla baax na ñu ngi fi ak ñëpp daal yàlla baax na daal. ñoom ñëpp fi ñoo baax na. wala sa xel daa nekk ci keneen. ñoom ñëpp man sama xel ci mbër yëpp la nekk. wallaay. mais daal gëm nañ ñi Tony dina bëri saison bi. incha allah waaw du yàgg tuuti 2 jours 3 jours mën nañu fi sell suñu combat. am nañu si sori bu baax waaw. Aïcha maa ngi lay kontaanee bu baax si disponible la ngay tàggatoo ak mbokku internet. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp d'abord di gërëm sama gars yi waaw di gën a encouragé sama mbër bi Ibou Sa Thiès moom champion la quoi xam nekk gars yi jàppale bu baax xam ni làmb moom ñun la quoi. ku aye sa kay quoi saa boo teggee nag mu neex mais boo ayewul nag ayewoo quoi xam nga di ko encouragé bu baax a baax di bëggee suñu gars yi ñoom Nabi Adiye Mamadou Koura Ngor gars yi yëpp ma fiyaa bu dëgër bi élage képp koo xam te ne yaa ngi fi rek ñu ngi lay siyaare di lancé waale état tey sponsor yi nga xam ne tey ñu ngi ci réew mi mu jàppale leen ñu ñëw sponsor équipe nationale parce que boo xoolee équipe nationale ay compétition yu bari mu ngi ci kanam te yaakaar naa ñu ngi waroon def regroupement pendant 10 jours ci ginnaaw mais ñàkk moyen kees gi newul dara new fa moo tax mënuñu woon def regroupement kon tamit di tàllal waa LONASE yi nga xam ni société état la xam nga ak Sococim yi ñoom ñi fa ne ñëpp ñu ñëw jàppale équipe nationale parce que Sénégal bu teewee si réew mi yëpp lañ teewal waaw ñun nag li ñu man mooy day miti rek mais drapeau bi du mos a wàcc ci suuf quoi kon tamit parce que mbër yu war a regroupement pendant 15 jours 20 jours tey sa temps tey moyen mayuloo nga regroupement sa semaine bu mat loolu waaw te yow war a compétition loolu dafa miti trop pour état gën a bàyyi xel loolu mbër yi nga xam ne dañuy génn di dem bitim réew di xeexal Sénégal di wax sponsor yi waa LONASE sama Sococim bépp entreprise boo xam mu ngi Sénégal na ñëw jàppale CNG bi parce que tamit affaire bi métti na lool te gëw ma ni ñoom dinañ génn di leeral lii nii non métti na lool parce que tamit dama ko xam bu baax dama xam la fa nekk parce que dama xam ni regroupement war nga tëju pendant 15 jours yoo xam te ni waroo génn équipe nationale moo la defal lépp mais buñ demee ba ñoom mënuñu loolu kon ma xam ni kees ga dara new fa quoi waaw problème am na quoi mais nag nañ ci gën a taxawu ñoo xam ni équipe nationale bii di équipe nationale lu kenn équipe nationale lu Sénégal la tey kenn du dem naa Tony Junior mooy bëre ji waa Kër Mbir xam nga non lutteur de Sénégal la ñuy wax te comme Sénégal la ñuy défendre yoon la ñu dugal ci seen loxo ku ci mel ni Assis Ndiaye waa Sador bi yëpp ñu xoolaat affaire yooyu noonu di féliciter tamit président CNG bi parce que li muy def yombal Malick Ngom mu ngi yëkkati ay 2 millions 500 tëgg Fimela 2 millions 500 yëg tëgg Joal tëgg Kaolack xam nga
di ko féliciter si loolu parce que loolu raaroon na te gëjoon na am trop bu dee amoon na wala ay benn yoon la doon tey bu ñëw pour bëgg a dekki làmb si gox yooyu noonu loolu du lu yomb quoi kon tamit yoon la ñu encouragé ka di nga wax ni que président li ñu lay wax rek fi nga teg sa tànk foofu la waaw ñun waa làmb gis nañ suñu bopp si président CNG bi waaw gis nañ suñu bopp bu baax parce que lim ñuy def donc sax li muy def ñun jëluñu ko mais suñu xool dafay sedd tey xool na ni fii làmb dafa raar mu dem xool fa gën a làmb gën a raare xoolul luñ am ak luñ amul moo yëkkati xaalisam waa seen si keesu CNG bi dem jël fa dem tëgg ko Kaolack wala tëgg ko Joal wala tëgg ko Fimela xam nga loolu nekk loo xam te ni lu baax la quoi di nga wax tamit ñu continuer si bu baax di gërëm ñëpp di wax ni gàmmu Kër Mbir incha allah suba la waaw di si woo ñëpp di ko teg si suñ loxo chef de village ba Ibrahima Thiam di nuyu tamit suñu monsieur le maire Maguette Mbaye parce que gis nañ ni mu sonne si gàmmu gi Maguette Mbaye di ko siyaar bu baax a baax ba parce que mënoon na émaler si alalam rek mais dama gis ni day sol tenue depuis bi ñu jàppee datu gàmmu gi ba tey maire bi day sol tenue ànd ak ñun ñi si mbedd yi si poussière bi ànd ak oto mbalit bi di sëq di eb waaw man dama si teg sama bët waaw xam nga mu ànd ak ñun ñi si liggéey bi depuis longtemps kon tamit di nga félicité si loolu bu la neexoon mënoon nga ni maire nga rek ekkati benn soutien dem jàppale ko xam nga def li nga def mais wax dëgg si yàlla dëkk ba moom guddi boo réeree puso mu feeñ fépp leer nañ ndox manquétul foofu noonu te yoon la waaw dafa dëkk si dëkk bi defar dëkk bi quoi te yoon la nit nag ñun dañ fi nekkal ñëpp ku fi def lu baax ñu wax ko waaw xam nga ku fi def lu baax ñu encouragé la nga def fi lu baax parce que ñun zone bi moo ñu moom di gërëm Babacar Ndiaye noo doogu jamam di gërëm maam Samba Baal xam Babacar moom nit ku baax la moom it ñu ngi koy siyaar bu baax a baax di gërëm maam Samba Baal Fallou Sow xam nga ñoom samay nit leen sama coach si Omar Baye Karim mënuma ko fàtte di bëggee ñëpp Maodo borom dibiteeri yi nooy yi maa ngi lay siyaar bu baax sama waa ji kenn du yow Maodo maa ngi koy siyaar bu baax di bëggee ñëpp bàyyi ñu kenn sama fant club yi nag maa ngi bëggee ñëpp képp koo xam te ne yaa ngi bëggee Tony maa ngi lay siyaare waaye tamit di bëggee sama DC góor a jenn borom teppa dégg naa gàmmu Kër Mbir gi yónnee na fa nag bu mag a mag te loolu wax dëgg fa tey foofu lañ ko doon xaar quoi ñun de suñ gàmmu gi lépp lu ñu si waay defal dañ lay sant ak gërëm te tey bu ko neexoon loolu lépp mën na ko si bañ a fekk borom kër Samba Yacine xam nga si voyage la ko fekk sax mais après laay dégg ay écho sax ñuy indi na fa nag bu mag a mag doon yoon la ñu delloo ko njukkal moom góor a jenn di ko ñaanal jàmm la mu bëgg moo ko xam yal na ko yàlla taxawu bu baax a baax di bëggee ñëpp di bëggee sama doañ Baye Cheikh DC bu ndaw bi maa ngi koy ziar bu baax moom sama waay la di ko ñaanal jàmm di bëggee ñëpp bàyyiwuñu kenn te waa yéen tamit di leen siyaare di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di bëggee Modou Ndoye sama gars yi almaktum amoo sa fay maa ngi leen di siyaare ñëpp maa ngi jégalu nag xam naa kii bi bari na trop mais xam rek lii duuf si cin li xaw ma li duuf si nag la xaju si cin waaw noonu la demee mais ñu ngi siyaare ñëpp quoi. Aïcha mi ngi noonu macha allah ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax yéen ko déggandoo noonu gàmmu Kër Mbir le 26 la. Aïcha noonu la demee suba le 26 muy mercredi mais maa ngi kontaane sama mafia bi nga xamante ni ñoo nekk à Pire nee naa la ñooñu macha allah sama papa yooyu ku ci mel ni Naar Mbës Ariou Seras Motombo yow nee naa la chapeau maa leen di kontaane bu baax a baax mais du ma toog Malika te nuyu ma ki nga xamante ne nii mooy surtout Salmoñ Fay bi Tata Selbe macha allah sama couturière bu mag bi maa ngi naan ko yal na la jàmm sonal madame Sow jërë ngeen jëf